أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم الحكيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi nga ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak bàyyi xel bi ngeen bàyyi xel seen bii di talabul hilmi asrar ak safoo ngeen ko safoo ñu ñëwaat ak yéen indi leen vidéo bu am solo vidéo bu bari njariñ vidéo bu am solo lool di jëm ci diggante jubale ñaari way dencante yu sëy ba pare bii nag li ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ne daal marié nan sëy bi takku na ban commencé sëy ñoom rek ñoo ko tax a jóg képp koo xamante si nii yaa ngi sëy ak sa borom kër wala yaa ngi nekk ak sa soxna ci ñi mu walaabul tamit mooy ci jigéen ñi la gën a jëm jigéen ñi nga xamante ne ñoom baatub fase nekkut ci ñoom nga xamante ne daal sëy bi buy tas jigéen mënta tasub sëy góor moo ko moo mën a def lii jigéen gi mën a def lii ba mën a mucc ci ayu sëy bu tas gépp jigéen goo xamante ne gis na vidéo bi mu def ko nii ñu ko binde mu takk ko ci yaramam kooku noonu muy sëyal du ko masa fase li fekk téere bi mi ngi ci ndiggam kooku muy sëyal dina yam ci moom kese du ko boole ak keneen waxuma boole ak keneen pour takk beneen soxna déedéet du ko boole ak keneen comme caaxaan wala dara waaw su defee lii ñuy bëgg a wax jël ci fororon boobu mu def fa turu boroom këram takk ko ci ndiggam boo amoon problème ba nga xamante sa boroom këram sa décidé na pour may ko baatam su amee lii bu ko takkee jëkkër ji du ko may baat deuxièmement bi tamit jëkkër ji du mën a génn ci bitti di taxawaalu ak ya ca aju moo xam di siq ak beneen jigéen loolu suñu borom dana ci musal boroom këram ba ci moom rek lay yem xanaa su amaatee beneen soxna daal waaye ci moom rek daal lay yem incha allah lii nag nii leen koy bindee da ngay bind wa asin fi naas bi laxaj ji yaatoo ko rijaalan wa alaa kulli daamin yaati min kulli fajjin ñetti yoon nga def ba pare nga def ci yaawa duudu 20 fois ba pare nga def lu ron la ngay gis mu ron fi ngay def sa turu borom kër ci biir puqus boobu nga koy dugal soo ko dugalee nga def ko ab téereem digg takk ko lii soo ko defee doo mën a tàqali ko sa borom kër mukk du la bàyyi mukk te tamit dina yem ci yow te lépp lu mu am dina ko bokk yow te tamit en même temps dana la déggal yow jigéen gi ba bu doon def naka su dul noonu sax soo ko ci teree dina ko bàyyi dana la jox bopp daal bi maanaam ndaxte loolu dafa war a am ci ñaari way dencante dafa war a am ñoom ñaar ñépp kenn ku ne di déggal sa moroom kenn ku ne di jox bopp sa moroom waaye daal sëy bi nga xamante ne daal dafa yëngu te yëngu gi lépp ci góor gi la jógee bu jigéen gi bëggee sëy boobu rek la woo ndax ñaar day am léeg-léeg sëy bi day yëngu jóge ci jigéen gi léeg-léeg day yëngu jóge ci góor gi nag kon ñoom ñaar yëpp nag bu ci ne am na solution jigéen gu nangu a toog jigéen gi fay lu bari jigéen goo xamante nii dafa bari histoire fu mu toll di ñaan baat yooyu yëpp vidéo boobu dinaa ko indi xam naa mooy topp ci bii sax jigéen goo xamante fu mu toll di ñaan baat bari histoire lool fu mu toll daal yow góor gi ko baax a baax nga waaye jigéen gi moom la yàlla xam doy na
dinaa vidéo bii boobu moo ci topp incha allah. léegi nag nii rek nga koy defee yow jigéen gi yow daal yow mi nga xam ne bëggoo sa borom kër wàcc la bëggoo tàggoo sa borom kër te bëgg nga sa borom kër yam ci yow dong du la boole ak keneen jëfandikoo lii nii rek nga koy bindee def ko ab téeram ndigg takk ko jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu